asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu di jéglu nag ci sama absence yu yàgg yi ci réseaux sociaux yi bon dañuy nekk ci liggéey bi ci suuf di jàngale mais di enregistrer chaque fois ay leçons yu bees ma indi nouvelle nag pour ñi nga xam ne dañuy faral di ma contacter dama laaj ndax programme bi amuñ ko français maa ngi leen wax ni pare na programme bi en français am nañ ko ay vidéo 25 argumenté 25 chapitres yi lépp enregistré nañ ko ci vidéo image yi démonstration yi quiz yi demande yi bàyyuñ dara 7166 demandes yëpp leeral nañ ko français olof comme niñ ko amee ci italien olof loolu moom képp koo xam ne yaa ngi soog a ñëw Italie te jàngoon français ba amoo temps wu def jàngat italien bëgg am permis ci lu gaaw comme ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci flux yooyu programme ba ngi ni bu pare wala bu fekkee français bi nga gën a jekku même boo ko déggul bu fekkee moom gën a jekku man nga ko jàngee ci français boo demee bay def examen da ngay demander français rek bu ko defee ordinateur bi ngay defee examen français lay bind wala moom lay wax ma am conseil yi may joxe tamit ci beneen affaire muy ñi nga xam ne ñuy def patente supérieure dama am lu ma seetlu ñaari nit démb dañ ma interpellé kenn ki dafay def ci ci bon man xaw ma fu mu amee patente ci mais ci la doon def dem ba ci ba sori ba xaw a sori tuuti mu laaj ma ay appunte ci patente ci bi mooy samay leçon patente ci ma ne ko yow ci ngay def mu ne waaw waaye nag dama am problème pour comprendre ndax dafa bari loo xam ni xëy na ci bi lañ ko doon expliquer te jàng te xam naa maîtriser wu ma ko woon ma ne ko nag yow noo def ba am ci mu ne ci quiz si laa fexe ba maîtriser rek mais am na ci yoo xam ne comprendre mu ko woon ci ba ma koy jàng léegi nag dama obligé may ko appunti ci yi pour mu mën a comprendre ci bi mu am keneen koo xam ni vraiment fii ci ñu la defee ci bi da ko am facilement ñaari témoignage yi nag daje ci groupe bi waaw kii ñëw di demander patente ci kii ñëw ne passé naa ci bi facilement amuma benn problème ci jàng ko ñu ne ko noo def ba amoo ci problème te kay am ci problème mu ne bon da cee bari loo xam ne ba may def patente ci ak patente bii dañ ko expliquer ba mu leer ci man moo tax ba may def ci awma ci jafe-jafe kon yi fi chaîne la boo nekkee def patente bii leçon yi ni la ko expliquer bu baax bul xeeb dara lépp ni la ko expliquer même boo amee patente ba pare te comprendre lépp fexeel ba comprendre lépp bala nga engagé beneen booy def ci tamit dañ la expliquer bu baax affaire yi différence yi nga xam leen mooy tax booy def ci ak booy def ADR booy def patente di doo am problème waaw loolu moom mooy loo xam ne bëggoon naa ko yokk ci communication bi di leen wax ni rek programme yëpp a ngi fi patente bii patente A sax lay commencé ndax programme patente bii bi ñuy def patente A moom la ñuy def patente bii patente ci patente di bientôt incha allah danañ ko mettre à votre disposition.